إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. danaa ko mbugal wala danaa ko rendi wala dana ma indil firnde, dana ma indil lay wu leer naññi ci lu tax mu dem te gisuma ko. fa ca saasa fa la indi danaa ko expliquer benn waay boo xam ne dama ko déglu muy tafsir mu ne bi Suleymaan bi mu ñëwee gisul Moussa Njuburi dafa tas gaañu ñu dem wëri ko ñu ne ñu ngi ko fekk Inde foofu lañ ko gisee ne ko nag Suleymaan a ngi lay laaj waxee ko ci façon bu xaw a doy waar lu ne wax nañ ko saaga nañ ko def nañ ko lii def nañ ko laa waaw jiitalee ko fa nag indil ko Suleymaan mu nekk ay commentaires yoo xam ne bu fekkee da ngay xool texte alquran aw la yatiyanni bi sultaanin mubiinin fa lan la faa boobu lu muy dox fa ca saasa parce que wal faa li tartibi bi tisaali loolu la faa di dox kon ci texte bi luy wane ne dafa joxe ndigal ne jëm leen ngeen wëri ko ñu topp fu ne ñu dugg fa fekki ko Inde loolu moom ci texte bi lu koy wane amul waaw moo tax ma la facca saasa waaw fi muy wax noonu rek Moussa Njuburi na jamet waaw yegg si waaye makasa mu dal di sax moom Moussa Njuburi ghayra ba'idin fu sorihut maanaam ñëw tong ci côté ci benn firi am na ñu ne diir bu gàtt mu ñëw ci kanam fa qaala Moussa Njuburi ne ko axattu peeg naa xam naa bi maa loo xam ne lam tuhit xamula ko yow Suleymaan yëg naa loo yëgul de aywa wa jitu ko ñëwal naa la min saba in bàyyi ko saba benn famille la bu nekkoon fële ca Yaman waaw ca Yaman foofu la famille boobu nekkoon mu ne ko foofu laa jógee indil naa la nag bi naba in xibaar yëqiinin bu wóor cégg information bu siir la la gis nga ko lim ne aw la yatiyanni bi sultaanin mubiin kon fii Moussa Njuburi indil na ko firnde ne ko nag sabab laa jógee indil naa la xibaar bu leer nañ xibaar bi mooy lan information bi mu ko indil ban la mu ne ko inni naka man wajatu fekk naa fa imraatan benn jigéen saba tamlikuhum bu leen xilif moo nekk seen reen te ndaw soosu wa uutiyat joxeef na ko min kulli shay'in lu ne waaw lu ne la yor wala xaa ñeexal na ko xarsun sées azimun bu màgg sées ba muy toog parce que sées ba or ak jamaa xaalis lañ ko defaree loolu dafa njëkk a leeral situation ndaw si ci wàllu àddina mooy la mu yor ci alal la mu yor ci sées ba ak yu mel noonu mu doog a ñëw nag wax ci seen wàllu diina waaye ñooñu ci ban diina lañ nekk mu ne wajadtuha fekk naa ko moom ndaw sa wa qawmaha moom ak aw nitam yasjuduuna ñuy sujjóotal li shamsi ñeel jant bi min dooni laay wëlis yàlla te nag lii yàlla defal ko li yépp nag jant bi lay jaamu moom ak aw nitam wa zayyana rafetal na lahum ñee leen ashaytaanu seytaane amalahum seen jëf seytaane leen rafetal loola fa saddahumu tere leen ani sabili wëlis yoonu jub foofu ñoom laa yahtadoona du ñu gindeeku mu ci xibaar ba léegi la mu fa jëlee alaa yasjudoo malu tee ñu sujjóotu li lay ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne yuxriju mooy génnee alxaba lu ñu denc fi samaawaati ci asamaan mooy kumpa wal ardi ak suuf gàncax gi miin yi ak yu mel noonu
wa ya'lamu xam na maa tuxfuuna li ngeen di nëbb wa maa tuxlinuuna ak li ngeen di feeñal loolu moom waaree wu mu fi jaaree la waaw waaye information bi dëgg mooy fekk naa fa benn jigéen boo xam ne am na lu nekk xam na sées bu mag a mag a mag te nag jant bi la ñuy jaam allahu yàlla laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom rabbul xarsi mooy borom aras al azimi bay aji màgg li ñu déggee ci aaya bi mooy yoonal nañ léeg-léeg njiit li dem nemmeeku ji armée bi waaw yoonal nañ ko waaw président léeg-léeg war na dem seeti armée bi war na dem seeti ngànnaay yi dinañ déggee ci aaya bi ne yoonal nañ maanaa yar koo xam ne dafa wuuteeg ndigalal kilifa gi te amul lay wu leer amul lay wu sërihan nangu aywa danañ dégg ci aaya bi ne yoonal nañ hut ay avion yoo xam ne dañuy rond territoire bi di wër di xool aywa danañ dégg ci aaya bi ne ndeke xam na ñu daan jaamu jant danañ dégg ci aaya bi ne ki gën a xeeyoo ñu jaamu ko mooy yàlla ay yoonal nañ sujjóot encore booy jàng alxuraan ba yegsi ci aaya bi waaye leeraloon naa fi waaw ñun duñu sujjóot loolu leeraloon naa ko kon Moussa Ndioubri joxe na information bi léegi ñu déglu nag Souleymane lan lay tontu xaala Souleymane ne ko sa nansuru danañ seet danañ xool a sadaxta ndax wax nga dëgg am kunta wala boog da ngaa bokk minal kaadibiina ci way nar yi maanaam da nga bëgg mucc moo tax nga wax lii wala boog li nga wax dafa am foofu it da nga ciy gisee ne kilifa nekkul information buñ ko indil rek nga jël ne noonu la déedéet defal investigation xibaar bi ñu indil la mu bëgg a bàyyi ko kenn ci sa njaboot est-ce que ni ma ko waxee noonu la demee waaw vérifier xibaar bi naka la ko vérifier dafa bind benn lettre moom Souleymane jox ko Moussa Ndioubri ne ko yëtal ma ko ndaw soosu ngay wax waaw mooy li ñuy tuddee xam pigeon yooyu di ñu daan defal jox lettre ñu yóbbu nu ñu tuddati en français waaw pigeon voyageur voilà kon Moussa Ndioubri loolu la nekkoon ci événement boobu parce que moo indi information bi bind nañ lettre jox ko ne ko yóbbu ko aywa ishab demal bi kitaab yi ak sama lettre hada bii jëlal lettre bi nga yóbbu ko boo demee ba xàgg fa alqihi na nga sànni lettre bi ilayhim ca ñoom boo demee ba tiim leen waddalal lettre bi ci seen kaw boo ko waddalee nag su ma tawal la topp nga dëdd xan wëllis leen nga làqu waxum nga sànni lettre bi rek ñibbisi waaye boo sànnee lettre ba na nga tong ci côté foo xam ne duñ la gis nga déglu ba xam ñoom lan la ñuy wax ay ci lettre bi fansur nga xool nag masa yar joxoona lan la ñuy delluwante maanaam boo leen joxee lettre bi na nga waafu déglu leen ba xam lan la ñuy wax ñoomu neen ci lettre bi aywa léegi Moussa Ndioubri dem na sànni na lettre ba mu nga toog di leen xaar ba xam lan la ñuy wax ndaw sa ba mu jotee lettre ba dafa xoote réunion moom tamit gaañi wër ko ñi mu àndal xaalaat mu ne leen yaa ayyuhal mala'u e yéen kilifa yi mooy notable yi ini naka man de ulqiya sànnees na ilay ci man kitaabun leetar karimun bu tedd jot naa fi leetar bu fort waaw gis nga qualifié bi mu qualifié leetar bi baatu karim waaw lan moo tax mooy cachet ba ca nekk leetar ba benn ñaar ki ko bind ñett tàmbale gi ñu ko tàmbale bismillahi rahmaani rahim ñeent contenu leetar bi yooyu yëpp tax na mu ne leetar bu fort a ngi nii léegi nag mu war a jàng leetar bi lan mu nekk mu ne innahu naka moom leetar bi demir bi foofu lay dellu
innahu naka moom leetar bi min suleymaana mu ngi bàyyi ko ci ku ñu wax suleymaan moo ko bind wa innahu naka li nekk ci biit leetar bi damir boobu mu ngi dellu ci contenu bi damir bu njëkk mu ngi dellu ci contenant bi leetar bi ak li ci biir leetar bi innahu naka moom leetar bi min suleymaana mu ngi jógee ci suleymaan wa innahu naka li nekk ci biir leetar bi mooy bismillahi rahmaani rahim ala ta'alu alayya ootoni muslimin leetar bu gàtt aywa bismillahi turu yàlla dong laay tàmbalee sama wax ak sama jëf arrahmaan yàlla mi ajiram bi def yëpp ci àddina arrahim yàlla mi ajiram ci leen ñi ëllëg ci àllaaxira ala ta'alu bu leen rëy rëylu xale yi ci sama kaw waxtooni na ngeen ma ñëwal muslimin da way womatu waaw bu leen toog foofu di ngande ngandelu ñëw leen ngeen jëbul si li la leen wax moo tax gis nga fii bismillahi rahmaani rahim bii rek moo ñëw ci alquran te bokk ci alquran bu amul uute genn wàllu aaya la ci fii innahu min suleyman wa innahu aaya baa ngi départ ci innahu kon genn wàllu aaya la fii bii amul uute ci boroom xam-xam yi ne ci alquran la bokk moo tax ku wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci alquran kéeféer nga waaw parce que benn ngi nii waaye su fekkee da nga ne bismillahi rahmaani rahim yi ñëw ci commencement wu saar yi bokkut ci alquran doo nekk kéeféer ñaari wax yu bokkut waaw bismillahi rahmaani rahim bokkut ci alquran kon bii nag bii ci alquran la bokk waaye su fekkee da nga ne bismillahi rahmaani rahim yi ñëw ci commencement wu saar yi yooyu bokkut ci alquran ma ne doo nekk kéefir parce que yooyu dañ ci wuute bii nag kenn wuutiwu ci kon ndaw si jàng na leetar bi ci kanam gaañi wax na leen ki ko bind wax na leen lu nekk ci leetar bi li ñu déggee ci aay yooyu mooy yoonal nañu nattu walla enquête koo xam ne dañ ko tuumaal nit ki dañ ko tuumaal rek nga ne liñ ko tuumaalee am na da ngay vérifier enquête ba mu óor la am na walla amut defe naa am na nu ngeen koy waxee xama condamnation c'est pas forcément maanaam accusation c'est pas forcément condamnation waaw nekkul ne kuñ accusé rek buñ la xàttee dañ la war a tëj parce que mën nañ la accuser ñu enquête gis na liñ la doon wax ay wax rekk la kon kii muy Hudhuda indi na benn xibaar bi dëgg la walla du dëgg est-ce que du da koo inventé pour que bëgg a mucc walla boog li mu wax am na kon Souleymane day vérifier information boobu parce que Moussa ñu bëri dañ ko tuumaal kon dana vérifier loolu kon loolu bëgg nañ ko saa yu ñu tuumaalee nit bul ne xam na defal investigation ci li ñu wax muy benn déggee nañ ci aay yi yoonal nañ ci buur walla ci njiit muy jëfandikoo lenn ci ay ñi mu jiite maanaam am na yenn liggéey yoo xam ne nekkul ni lépp kilifa gi daf ko mën a taxawee waaye dafay seet ci njaboot gi ak ci ñëpp élève mu sant leen yenn ci liggéey yi kon gis nañ ne fii Souleymane dafa sant Moussa Njuburi mu yóbbul ko leetar bi waaye danañ dégg ci aay bi ne yoonal nañ xut ay ndaw yoo xam ne bu doon ci jamono bi defe naa ne mooy ñii lu ñutu xibaar yeeg naka lañ lay tudde agent de lan agent de renseignement waaw agent de renseignement yi waaw renseignement généraux bëgg na bu yaa ngi koy déggee fii aywa danañ déggee ci aaya bi ne yoonal nañ bind bismillahi rahmaani rahim ci leetar yi ak ci téere yi nga xam ne dafa am solo waaw am naa sama benn nijaay bépp téere bu mu ubbi haan fekkut ci bismillahi rahmaani rahim du ko liir nijaay Abdou papaay sama soxna waaw téere bu mu ubbi waaw nit nii gisut bismillahi rahmaani rahim jeexal na ci dootu ko liir kon téere bu am solo dañ koy dooree bismillahi rahmaani rahim
moo tax Suleymaan leetaram bi daf ko dooree bismillahi rahmaani rahim. qaalat ndaw sa ne yaa ayyuhal mala'u yéen mbooloo mi aftuuni xubbee leen ma mooy tontu leen ma fi amri ci sama mbir. léegi bi mu dajalee gaañ yi jàngal leetar bi ba noppi mu ne leen nag léegi tontu leen ma seen xelaat ndax man kat maa kuntu nekkuma xaatixatan di aji décider di dogu amran menn mbir xataa tashhadooni lu dul da ngeen ko fekkee waaw du ma décider mukk lu dul li may décider maa ngi yéen ñooy bokk discuter ba d'accord ñu doog a décider. kon nag leetar bi jot naa ci wax naa leen li ci leetar bi wax naa leen ki ko bind léegi nag seen xalaat lay dëgg aywa xaaloo ñu tontu ko ne ko nag na ñun de uloo quwatin woroomi doole lañ ñu am force lañu wa uloo bëgsin woroomi njàmbaar lañu sadidin bu tar xam nañ force matériel te am nañu fit kon ñooñu ñu ngi junji xeex loolu lañ ko junji nañ xeex parce que bu dee doole am nañ ko bu dee fit am nañ ko léegi nag bi ñu waxee loolu ba noppi ne ko wal amru mbir mi daal ilayki wala amru ilayki léegi daal yow nag décision finale bi moom ci sa loxo la nekk waaye ñun li lañ gis wal amru ilayki léegi nag fan suri xoolal maasa ta'murina lan ngay digle yow ngay déglu ñu dégluwaat ndaw si xaala ndaw si ne leen inal mulooka naka buur yi isaa daqaloo saa yu ñu duggee xaryatan ab dëkk afsaduha dañ koy yàq buur saa yu duggee ci dëkk yàq ko benn wa jaxalu dañuy def aysata ëliha ña gënoonoo foor ca waa dëkk ba dañ leen di def azillatan ñu gën a torox parce que ña yore woon état ba ñooñu la ñuy jàpp baadala jote ñoom dara kon ña nga xam ne ñoo fooroon ñooñu la ñu jàpp def leen ñu nekk ñu torox lii kat mooy melokaanu ab buur te wakasaalika nii ma leen waxee yafaluuna ñii bu ñëwee noonu lañ fiy def si wakasaalika nii ma leen waxee yafaluuna noonu la buur di continuer di def ila yawmal qiyaama buur bu saa yu cippaloo ci ab dëkk ak mbooloom dana ko yàq defe naa jamono ji ñu toll nii doy na ci tegtal waaw aywa kon gis nga dafa mel ni ñoom liñ wax moom d'accord ak ñoom ci loolu waaw àndu ci dem xeexi waaye moom it mu def stratégie mu ne wa inni naka man mursilatun aji yónni la ilayhim ca ñoom bi hadiyatin cadeau ma it danaa ko yónnee benn cadeau fa naasiratun aji xool la bi ma yar joon lan lay delloo si al mursaloona ndaw ñi ña may yónni ma xaar ba xam lan lañ may andil comme réponse inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira